auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp ak mbokki taalibe yi balaa loolu dañuy nuyu sunu njiit ci yoonu murit muy Serigne Mountakha Mbacké Bachiru noonu la ñuy wéyee dem ba kër sëñ Cheikh Jëmb Fall di fa nuyu sunu njiit muy sëñ Cheikh Jëmb di xalifa kullu Baye Fall noonu it la ñuy nuyu sunu ñaari waajur soxna Xadi Mbaw mu Serigne Saliou ak Cheikh Abdou Diaw mu Cheikh na Cheikh Sadbu tey nag ñu ñëw seen émission xam seen jàngkat ki ñu dalal tey jii ku ne xam na ko ci àddina waxatuma Cees muy Serigne Khadim Seck xasaayit mu Cheikh Sadio Mbaye wax dëgg yàlla nag am nañ cofeel ci toggin toog moom di ko nuyu di ko ziar di wax ni tey moom c'est spécial émission bi beneen affaire la ndax lii moom lu ma neex la wax dëgg yàlla Serigne Khadim kon Serigne Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. xasbuna ñoo ngi lay ziar bu baax di la dalal di la jox sa wàccuwaay di dalal ñi nga xam ne ñoo nga àndal ci mel ni jëwriñ Aline Soare ak ñi mu àndal ñëpp rek ñu leen di ziar bu baax di leen ñaanal tawfeexi sëriñ bi di leen tatagal di ñaan émission bi yàlla nañ ko tàmbali ci bismillah jeexal ko ci alhamdulilah te lépp loo xam ne génne nañ ko ci ay kàddu suñu borom defal na ko mu doon kàddu yu njariñ ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Khadim kàddu yi am na solo lool macha allah ñu ngi feddal suñu kóllëre ci yow ngay suñu mag ci suñu xarit am foo jar ak ñun fu bare waaye nag wax dëgg yàlla am nañu kontante toggin toog ak yow yàlla dogal ñu nekk ci jamono ju xat lool waaye nag lii lañ naan jaam ak pexem yàlla ak dogalam xam ne nii la ko yàlla dogalee di nuyu wax dëgg yàlla it suñu mbokk sponsor yi ñu àndal ci émission bi ku ci mel ne Kenkayre Soirée et Fils di jaay matériel kër yu baax macha allah nekk fii ci Thiès ak waa Touba Palen di jaay matériel téléphone ak waa GM Lamp Fall di jàpp ci liggéey bi ak waa Jalibatu Base wax dëgg yàlla ñu jàpp ci liggéey bi doon ay sponsor jàpp ci liggéey bu baax a baax noonu it la ñuy wëy di nuyu sunu kilifa fii ci dëkk bi Thiès di Cheikh Saliou Touré Balla di ñaan mu yàgg fi lool te wér bu ko defee kon dañuy wëy ci question yi ndax ginnaaw temps bi moom taxu koo gudd loolu te ki ñu seet si tey day kilifa di ndaanaan di sama xarit sëñ Khadim Seck laaj yi nag tey xaw naa takk waaye nag noonu la ko yàlla dogalee ndax ku ñëpp tuuf li nga tooy waaye danoo bëgg a xam kan mooy Serigne Khadim Seck xasaayit ak lan moo ko dugal ci jàngum xasida ndax ndoona la am cofeel gu ko dugg wala lu ko sëriñ bi digal la. waaw buuna loolu moom yaakaar naa du jafee tontu ndax Serigne Khadim Seck xasida moom ab taalibe Serigne Touba la bu loolu wéyee nag mu judd ci xasida judd gi mu judd ci xasida moom bi mu ñëwee jamono fekk ay waajuram ñëpp di yëkkati xasida ñu leen di nuyu au passage suñu baay Baara Seck ak suñu baay Bàcc ak suñu waajuru bopp nga xam ni bi mu dëddoo yàggul dara ñu koy ñaanal suñu borom fa mu tëdd suñu borom defal ko fa tawfeex muy Baay Njaxat Seck bi ñu juddoo ñëw jamono dañ leen a fekk ñoom ci xasida yi ñu nàmpatal nu ci wax dëgg yàlla ba nu nga xamante ni nag noonu lañ ci tàbbee ñu nit di góorgóorlu ndax xasida yi sax kenn du ko man da ngay def saa boo xëyee rek nekk ci di jéem waaw boobu nag ni nag ñu ne ci di jéem rek di nab bi sëriñ bi nag mi ngi defal sutura bu baax a baax loolu daal mooy sëriñ Khadim Seck moom ak xasida. macha allah sëriñ Khadim waaw mais sëriñ Khadim moom fan la cosaanoo sëriñ Khadim fan mooy cosaanam ndax am na ñoo xam te ne jàpp nañu ne Khadim Seck cosaanam ñii ñu ngi njort naan Ngaye ak ñii jàpp Thiès ñii naan Mbora am na ñoo xam ne ba tey xamuñu sëriñ Khadim Seck fan mooy cosaanam ndax yaakaar naa ni ak ay atam bariwul loolu. waaye mu nekk ku jeune boo xamante ni si léppam xasida la ràññee ko lool ci àdduna wërgal képp ku ne moom nekkul ku ni laajteeti ndax Serigne Khadim Seck xasaayit moom ku ne xam na ko mu Cheikh Sadio Mbaye waaye Serigne Khadim Seck fan la cosaanoo. waaw jërëjëf bu na ci laaj bi ñun ñu ngi cosaanoo Kajoor gi dëkk bu ñuy wax Touré ngeen da ngay dem ba Ndand ca gaarazum Ndand ba nga jàdd sa càmmoñ waaw foofu nag. tund la woo xayante ni ñëpp ci xasida la leen xam ndax si Abdoulahat Mbacke borom Ubaydu Rabbihi wa ummi seex yi di jàmbaari Seexil Xadim ja am na dëkk bu mag bu mu am ca kanam sunu dëkk muy Kàbb Gay foo ne Touré ngeen ci tund woowu ñëpp ko xam ndax sunuy maam ñëpp dañuy jàng xasida te fa lañ cosaanoo Touba Mbacke gii li ëpp ci sunu famille fa lañ nekk te boo demee ñëpp rek góor ña ak jigéen ña dañuy jàng xasida loolu moo waral sunu dëkk ñun jafewul a xam ndax ndànd boo fa taxawee boo ne Touré ngeen lay laajte ñun la mi ngi nii fa lañ cosaanoo muy Kajoor gi. macha allah sëñ Khadim wax dëgg yàlla kàddu yi moom yaakaar naa ni
jekk na tey na ñu lay ñaan suñu borom yokk defal tawfeex ci barke Cheikh Sadio Mbaye ndax am nga loo jëf ci ñun lu bare ñun buñu demee ba toog ñeme micro lépp yow ndax yaa ñu dooleel dinu xelal di suñu mag di suñu lépp ñu lay ñaan suñu borom yokk ci barke Cheikh Sadio Mbaye sa waaja bu loolu jàllee dañuy wéy ci question yi ndax tey moom question yi moom c'est spécial bari na lool macha allah mbokki internet yi tamit ñi suivre maanaam ñi nga xam ne ñoo ñu topp ci émission bi ku nekk rek mën ngaa dem daal di dugg ci télé bi direct rek Kennel TV amul espace na nga koy bind rek collé lay doon incha allah rek di nga mën a suivre lépp ci kattanu yàlla waaw Xaadim loolu weesoo question yi ginnaaw ñu ngi ciy doog a tab bi te yaakaar naa ni demagul fenn tey nag xam naa ni lii moom dina defi reetaan ndax kii moom day laaj ni Xaadim Seck ban kilifa la njëkk a jàngal ci kaw suuf ndax moom jekki-jekki nañ ñi neen am na métier boo njëkk a dugg avant njàng mi ba pare avant njàng mi ban métier nga moom nga njëkk a def bi ngay doog a dugg ci milieu njàng mi ban métier nga njëkk a def. waaw ñun juddoo ci njàng noonu lañu juddoo ci métier. bi ñëwee jamono dañoo fekk suñu waajur ñëpp nekk ci kuude ñu koy wax cordonnier muy aw ay dàll ñoom ñëpp lañ fekk maanaam ñu yor mbaar nekk marché Grand Thiès di fa aw ay dàll bi ñu juddoo nag métier moom daanaka moom lañ njëkk a toqantaloo ndax bu musaana wàcc arab marché la ñuy def direct nekk ca mbaar ma di dagg ak a kole ak a tegante noonu ba yàlla dogal ñu man ci lu bari ndax aw dàll fi ñu toll nii mën nañ ko lool boole ko it kuude gu ñuul gii ñuy aw muy ndomba yeeg téere yi loolu it ñu ngi ci ndax duñ cee juddu bi loolu wooyee nag man sama jëm bopp moom jàngi woon naa métier nag muy métier oto waaw ndax daj naa ci lu ne lépp lu ci waay daj naa ci ndax daanaka raxas naa oto lang naa waaw lu ne def naa ko ci oto yi ngir man métier mi rek ma demee nag ba am poids léger laa commencé gont ci taxi yi mu jigi ma passé transport en commun maa ngi sama transport en commun fi ñu toll nii oto moom xam naa ko xamin woo xam ni jéggi na dayoo te it ma jëloon sama responsabilité bopp dem jàng ko waaye ñun moom dañoo judd ci métier ni ñu juddoo ci njàng mi rek noonu lañu juddoo ci métier bisimilah. macha allah yaakaar nañu moom kon bokk nga ci li nga njëkk a def avant nga dugg ci njàng mi muy métier oto wax dëgg yàlla loolu moom for naa ko ci yooyu béy waaye bu loolu jàllee wax dëgg yàlla comme li may wax rek question yi dañ ci wéy ndax ginnaaw xat-xat yi àddina yi bari na jamono ji ñu toll nii kon dañuy daal di wéyale rek ndax sa jot yombul kon bu ko defee bi ci tegee it wax dëgg yàlla lu am solo la dañuy moom ban kilifa la sëñ Xaadim Seck njëkk a jàngal tànk maanaam ban kilifa la njëkk a fanaane jàngal loolu nag nekk na laaj bu xaw a tiis ndax ki nga xamante ne si daan aw mu daj lu ne ci aw tey yàlla dogal mu dem ba fanaane tànt guddi googu nan la def bi nga njëkk a fanaane tànt. waa ñun moment yi ni fanaane tànt ñun tànt daanaka dañoo demoon ba yemale koog néeg bi nii fanaan ndax xam du ko xaman ndax yàlla daa dogal ñu aw sunu mag sëñ Moussa aw nan ko ay at yu bare yàlla dogal tànt bi mu njëkk a fanaane mi ngi nekk nootoo jabaas gi bisu gàmm la woon it keroog maa ngi génn presque 4 heures ay 3h30 nangam rek 4 heures moins laa génn di jàng ba noddu fajar ma julli daa demaat ci baas ba waaye boobu fekk na moom ñu miin yëf yi ndax judd giñ ci judd ak nekk giñ ci ne ndax booba daanaka dinañ toog du mat 2 mois yoo xam ne duñ jaar fii 2 mois yëpp ci àll bi lañ koy def dama dem ba baas yi daanaka moo sa kër ngay yemale daa di nga koy maîtriser miin ko daanaka li ngay def ci baas yi rek da koy xam-xamul woo xam ni boo ñëwee wenn yoon wi rek ngay topp loolu nag lañu yàlla dimbalee waaw ba amuñu ci jafe-jafe waaw. yàlla moom jaar na yoon lool macha allah ñu ngi am mbégte toggin toog yow wax dëgg yàlla question yi boobu ba léegi wax dëgg yàlla lépp a tey lépp a dal loolu ñëpp la ko bàkke seen Xaadim Seck ndaanaan waaye bu loolu jàlleet wax dëgg yàlla dañuy wéy ba léegi kii nag moom day laaj ndax maanaam njàng bi ba nga ci duggee ba léegi lan la mën a jural maanaam lan la jàng mi mës a jural ndax boobu ba léegi gis nañ jekki-jekki nañ gisoon la nga def ay clip ñii naan Xaadim Seck dem na fi voyage international def tournée ñi naan Xaadim Seck moom ci lu mu nekk am na ñu ne sax Xaadim Seck ndax daa bàyyi njàng mi loolu lan moo ko waral boobu doxin ngay doxin lan moo waral doxin boobu. waa njàng mi moom ñu ngi ci waaye xam nga fi ñu toll nii daanaka lu mat 8 mois ngi nii benn programme doxul ci Sénégal gi yëpp loolu nag moo xaw a tënk gaa yi yëpp rek li tënk gaa yi daal moo nu tënk nde programme na lu mat ñetti clip ba kale ko ba pare nga xam ne tournée rek moo ci des waaw maa ngi ñi may jàppale ci xasida yi daanaka programme woon nañ ko ba nuppi ba kale ko maanaam waaye Covid bi ñëw xaw a ralentiral bagage yi daanaka loo koy gis nag daanaka bàyyiwut li tënk ñëpp rek moo ko tënk muy Covid ndax bu ma juumul daanaka 8 mois yi mat na ba ñu waaj a dugg ci 9 bi waaye ci wàllu xasida yi na moom xasida yi yóbbu na ma fu ne
waaw amal na ma lu ne it wax dëgg yàlla teraanga bu nekk am naa ko ci wax dëgg yàlla ndax jour bi ma nit njëkkee woo nekk Italie di saraan sama clip loolu moom marqué na ma lool marqué na ma waaw ma xam ni loolu bokk na ci góorgóorlu gi ma góorgóorlu ci liggéeyub sëriñ bi waaye maanaam du loo xam ne sax lu la jomb la wala déet waaye ndax sëriñ Tuubaa moom jëfal ko dara mu feeñ daa yombut ndax moom daanaka kenn mënu koo defal dara mooy defal ñëpp lépp moo tax waaw cofeel gi am ci moom nag ñu def loo xam ne dafa bokk ci moom dem ba ay nit di ko safoo te nekk ci réewi tubaab ya loolu moo ci seddal sunu xel waaw loolu moo ci seddal sunu xel mais sëriñ bi moom daanaka nit mënu koo jëfal loo xamante ni nii lu kawe njortu lay doon déedéet loolu mënta ne loolu faat na ndax moom mooy borom jamono loolu la yàlla dogal. dëgg yàlla def clip fii ci Sénégal nit woowee la foofa ci bitim réew di am mbégte ci seetaan gi mu koy seetaan loolu moom yokkute la yàlla na Sëriñ Tuubaa gën laa yokk bu loolu jàllee wax dëgg yàlla yaakaar naa ne koo gis ku dugg ci dara dañ na ci ay méttit yu tar ba mu tax mu bu dem bay bëgg a xaddi waaye teewut mu daal di ànd ak ngorom ak dignitéem xam ne lii mission la bu ko yàlla booleel pour mu ànd ak moom dem doxal ko waaye Xaadim mission yi li muy bari yan méttit nga ci mës a dund ba mu jaral la bàyyi ndax booy doog a dugg ci milieu suñu borom moom lu nekk di nga ko dégg tey dina di nga dégg dafa bëggul dara wala dafa taayal wala dafa yaafus loolu famille yëpp la famille bi nag day maanaam dafay di famille xasida ñëpp yëkkati ku la si gën a ndaw moo la dax yëkkati waaye nag yan méttit nga jàkkoonteel ci njàng mi ndax ku nekk xam na ni moom njàng yombut nga dem ba nit ñi di la bëggee yooyu yan méttit nga si jànkoonteel Xaadim waaw bu na xasida moom boo demee ba ciy dugg premier pas bi ngay njëkk a teg mooy jël say responsabilité waaw premier pas bi ngay njëkk a teg mooy jël say responsabilité ngir borom lam ca daj ba am li nga xamante ni moom la ko suñu borom fayee daa yombut kon boo duggee ci moo ni da ngay jàng xasida rek moo bi nga tudd ko rek bala ngay tudd moo bi sax ngaa jël say responsabilité ndax xam Sëriñ Tuubaa bu demee ba wax ni karaamati xatti yat yi daan ni man sama karaama ji nit ñi coow lépp du sama karaama julli ci géej géej voyage yi yeeg yooyu dara ci sama karaama daal mooy sama mbindum loxo te mbindum loxo moom dimension sëriñ boo ko xoolee am na ci jamono yoo xam ne wax nañ ni genn taatu garab fii ci Gabon def na fa juróom-ñaari at dimension yi nga di ko xool muy répété wu ci yow nga bëgg a dugg ci mbir moom faa nga jël say responsabilité parce que dalay leer ni du yomb ñun nag responsabilité yi bu ñu koy jël yàlla dañoo booleeg sunu mag mooy ni ñu ko waxee sànq muy sëñ Moussa nga xam ne lu ne daj nañ ko ci aw waaw waxtu wu ne yéen nañ ñu ko ñu aw ji te man yàlla daa dogaloon maa yor oto bi di dawal maa ngi dawalal Moussa di aw loolu laa boole woon ma teel cee tàggat goo xam ni daanaka pour nga indi ma problème ci baas sax wala yenn détails yi du yomb ngir lépp loo xam nit war na koo jànkonteel ba tax muy découragé wu rek jaar naa ca te teg nañ ma ci yoon woo xamante ni ba ma ciy jaaree ak tawféex moo ca topp moo tax daanaka def na loo xam ne sax day tax ñuy découragé wu ci xas day yooyu moom nit mënu koo xalaat sax moom waaw jarul sax di xalaat ndax mënuñu koo def parce que tarbiya gi ñu ci tarbiya moom moo jiitu waaw moo jiitu ci ñun ba nga xam ni tawféex rek moom lañ ciy am saa su nekk waaw. tabarkàlla Xaadim loolu de wax dëgg yàlla moom daw na yaram ndax kuy aw nit dawal ba noppi faa ne ko aw loolu moom ñaari métier la yu métti sax yàlla na suñu borom fay la waaye nag ku ne xam na ni Xaadim Seck daanañ ko dégg muy am benn kilifa gu mag gu muy roy am na tax ñu ni yàgg kooku da ngeen a bokk ay doomi bàyyi ngeen mais nag li ma jaaxal Kébé ak Seck moom c'est autre chose benn affaire la waaye nag ñu xamee la eeram nga koy yëkkati ba mujj gi sax booy jàng ku la gisu daan Xaadim Kébé mooy jàng ndax loolu moom yow yaa ko jël en charge di ko def wala cofeel gu dugg ci moom la ba nga koy def. waa Xaadim Kébé nag daaj mi daaj yàlla daa dogal ma dama bëgg aw woy ci njàng Xaadim Gueye laa njëkk a roy teg ci Moussawa bu mu yàgg Xaadim Kébé génn may jàngum njàngam waaye nag fi ñu toll ñu ngi ci sant sëriñ baax na doon dem ba ci biir njàng ma ñu am ci suñu yëfi bopp yoo xamante ni moom ci jëmmi boppam loolu sax da ko ciy bégee ndax dañ cee créer suñu yëfi bopp yoo xamante ni ñoo ko moomul suñu bopp àdduna nag jaar mënut a ñàkk waaw gars yi ñoo war a ba loolu gars yi nañ bàyyi loolu waaw foo jaaree ci doomu aadama ba am li nga am bu dara tax nga koy suul bul sàkk jëf déedéet leeralal rek wàññiwul dara boo ko waxee yàlla xam ne day yokk say maxaama sax mais du la wàññi mukk ngir moom suñu borom lam ko may na ko xañ na da nga caa jaaroon rek pour jàll yow it sa may yemul ak lam ko may waaw gars yi nañ bàyyi sàkk jëf boo góorgóorloo tey ci mbirum jàmbur ba am ca mbir wala dara génn ca da ngaa wax ne man kat bi may tàmbali ci diw laa jaar loolu moo gën a jekk waaw moo gën a jekk suul jëf gi waaw suul jëf gi du tee moom kay moom la ko suñu borom defal day gën a kawe te ñi xam ñëpp dañuy xam ne yow fii nga tibbee waaw boo koy bañ nag muy gën a métti ci yow roy mënut a ñàkk koo fi dégg muy jàng am na ko muy roy
kon nag jërul di nëbb waaw ñun moom noonu la ñuy doxee. mais yow Moustapha rek moom nga mës a roy ci maanaam moom nga mës a àndal ci jàngkat Moustapha Seck. waaw Moustapha laa mos a àndal ci jàngkat ndax ñun dañoo judd ci famille bi rek sama waajur jël ma jox ma ko maag sama rak sëñ Kamal waaw moom lañ mos a àndal wax dëgg yàlla cim jàng waaw loolu moom. nga waxi góor dëgg ndax Sénégal moom jamono ji ñu toll nii ku la defal lu baax mën naan sax léeg-léeg doo ko wax ndax da ngay topp sa xool ba da ngay yëg succès ba fàtte loola li nga def nag góor dong ko man wax dëgg yàlla xool bi nga xool Moustapha def ko muy sa kilifa di sa lépp yaakaar naa ni loolu góor rek ko man te damay dégg sama yaay naan ma jàpp ren ba déwér as góor rek ko man loolu nag moom yàlla na suñu borom gën a dëggal taxawaay bi waaye ku ne xam na sa diggante ak Moustapha Seck ñu bari nag lu nekk moom nit ñi moom mu comme li nga wax rek sénégalais moom dafa gaaw a sikkal nit loolu nag moom waaye man mi toog ak yow xam la di la fréquenté xam naa sa xol xam naa yaay kan bu baax a baax a baax a baax waaye nag yàlla na la suñu borom doolee taxaw loolu rek la la ñaanal doomi ñëwee kenn ko ñaanal rëy da nga koy ñaanal gudd fan yàlla na yàlla defal la gudd fan bu loolu weesoo ñaari wéy ci question yi ba léegi ndax ku ne xam na ni temps bi na amee bariwul loolu ndax Kennel TV moom fi la lépp du xewee moom mooy télé Serigne Bamba bi nga xamante ni si liggéeyub Serigne Touba bi képp moo ko ñor ñuy ñaan nag mbokki jullit yi ñuy suivre ñu dem ci télé bi daal di dem abonné ci ndax mbirum Serigne Touba rek a ciy dem amul daray caaxaan tey nag ñu daal di daaloon suñu mbokku taalibe suñu mag suñu xarit Serigne Khadim Seck xasida mu Cheikh Sadio Mbaye di ndaanaan kullu fadrin waa Serigne Khadim bu loolu jàllee ku ne xam na ni moom am njàng métti na am na ñoo xam ne nee nañ jot la dafa jafe maanaam loolu lu ko waral maanaam ñoom ne neen dañ lay woo ba sonn pour jot la téléphone problème la ndax xaay dafa am ménageur bu muy liggéeyal wala dafa am benn label bu mu nekk wala dafa am benn studio bu mel si ñoom lay liggéeyal ndax nit des fois da lay soxla programme waaye pour moom la du yomb loolu la ma waral loolu seen Xaadim ànd nag bu na kii boobu moom daanaka sant nañ sëriñ bu baax a baax ndax xasida yi ñun amuñu lenn luñ ci jafeel waaw ku ñu soxla tey jii boo nu woowee fekk suñu jot may na ko yàlla xam ne dañuy sol suñu daal ñu defal la nga bëgg ndax nun damay faral di ko wax lu bari man boo xasida yi man Khadim Seck jaamu yàlla daal laa ko jàppe waaw ba tax na fu ma ci nit woo mu leer ma ni mën naa caa dem yàlla xam ne ni paas sax du ma la ko laaj du ma la laaj gasoil du ma la laaj paas waaw bu jëree ma taal sama oto ñëw bu jëree ma dox ñëw bu jëree ma jël taxi ñëw waaw ngir moom doxin wi ñu ciy dox jaamu yàlla lañ ko jàppe moo tax amuñu ci jafe-jafe boobu moom indi ko ci say jàng yombut lan moo waral loolu moom daa maanaam Xaadim jot ko dafa jafe wala ñun jot ñu jafewut ñun moom jot ndax amuñu manager laqatuun defuñu dara buñ xëyee ña nga ca mbaar ma toog daanaka bari na programme yi ñuy wax sax nit day sol daalam ñëw ba mbaar ma fekk nu fa ñuy mu wax nu ko bu ngoonee ñu sangu ba set dem fa yëkkati xasida yi liñ ci mën a suuf néew def ko addee sëriñ bi waaw mooy jaamu yàlla gi nga xam ne daal moom lañ ciy doxee macha allah loolu leer na waaye nag question biir ba mu solo la ndax groupe bii nga yor mu dem ba fu Xaadim Seck toogee ci kuréel ci gamat war a fanaane guddi xel ñëpp de dal bu ñu gisee ku ci mel ni si Abdou Lahad Sawaja ak Serigne Baye Góora ndax ñoom ñëpp seen tur a ngi fi ñoom Baye Ndiaye ak Cheikh Mbaye Kamal Seck am na sax ku ne ma Modou Fall Sikor laa léeg-léeg dalay topp mu doon sama waay bopp ju baax mën a sikar lool Xaadim nu mu def ba formé boobu groupe boobu nan la Xaadim Seck def ba créé ko mu dem ba opté ba nga xam ne si fu Xaadim Seck di wayee rek dañ koy dégg yoo xam ne si ñëpp la seen xel di dal lan moo waral loolu Xaadim noo def ba formé groupe boobu groupe bi ñoom daanaka li ma wokk moo leen xuri ndax ñoom dañ cee judd ni ma ci juddoo rek moo waral jafewut ku ci mel ni si Abdou Lahad moom nga wax moom yàlla xam na ni moo nu gën a bëgg ci xaside yi moom moo nu ko gën a bëgg moom loolu moom leer na ni moom ndax yenn saa yi sax dañuy am programme yoo xam ne yàlla xam ne dañuy xaw a galfan waaye moom moo ñu soññil boppam man natt ko ci ay yoon it mais dem ba xam ne moom ci boppam moo nu gën a bëgg xaside yi waaw te it muy ndaw man ko lool man koo jàng lool dàquñu ko ci dara waaw mokkal ko lool it waaw sëñ Baye Góora moom sama mag la yàlla boole na gis ma sol ko ci lu rafet clip yeeg lépp moo koy ñëw di ma ko jox waaw doo ci fay dara waaw maanaam daal groupe la boo xam ni noo ko duppee woon Jaalibatul Maraaxib waaye nag am na ci tawfeex bu baax a baax waaw ndax ñu mel noonu nga dajale leen te saa su nekk ñuy gën a am cofeel ci yow yenn saa yi ñu dem programme mu xaw a tar lool daanaka lu ngeen reere sax du fa génn gars yi ñooy mujj yëkkati seen alal sax di la jox yow waaw loolu moom tawfeex la loolu moom waaw loolu moom tawfeex la loolu nag loolu la ma sëriñ bi seddee ci xaside yi waaw moo tax sant nañ ko ci bu baax a baax nag bëgg rek yëg rek koy fay ku ne xam na ni am mbooloo dafa xaw a doy waar ndax lu ne ci rax yaakaar naa ni léeg-léeg ka dem programme boobu ne si moom yàlla xam doy na la yaa ngi ko nit sànq sa biir wax ndeysaan yaa ngi naan dem nga fi programme boobu ne yàggul dara waaye ci nga ne man sëñ bi dootu mën a tooti ndax da ngaa dem pour jàng xasida fekk ñu teg fa ay saayir yoo xam ne moom la yàlla xam doy na waaye nag noonu la ku ne ci yoon moom faa nga bëri tekk yàlla na la suñu borom dooleel
waaye ku ne xam na ni former groupe moom lu jafe la jamono ji toll ndax saayir bi bari na lool nga fexe ba yor ay ndaw di leen éduquer di leen wan yoon wi di leen jàppale tey réew benn yoon ku la fekk nga toog danaan sax moom Xaadim ndax moom mooy jëwriñ ji loolu nag yàlla la ko defoon du sag njàmbar du leen yàlla moom moo koy jagleel nit bu loolu weesoo wax dëgg yàlla ku ne xam ne ni jàng xasaay dafa bëri risque am na sax ku ni moon Xaadim moom yaakaar naa ne am na fu mu ko fekkee muy jàng keroog mit na lool ci yow ndax léeg-léeg ngay jàng nit jóge fee ak baggu gaas wala mu jël móol ndax mosul laa dikkal ngay jàng ma noppi danger dikkal la ci biir njàng bi ba nga muddee daal di tiit ba bàyyi micro bi. baas yi moom bu na lu ne ngay gis baas yi moom boo ci duggee lu ne di nga ko gis waaye nag sëriñ bi moo jar loolu nit yenn saa na toll ci dimension boo xam ni la muy def yow da ngaa toog di nettali rek waaye moom la mu yëg ci diggante ak sëriñ ba tax mu def loolu loolu mën na ko loolu ba tax na daanaka da ngay ànd ak dal rek xaw koo ji ma maîtriser waaye baas yi moom lu ne am na ci sëriñ bi nag moo ñuy sàmm di ñu teg loxo rek xasida yi moom boo koy jàng doy na kaaraange loolu daal moo ñuy dimbali waaw waaye baas yi moom lu ne am na ci. waaw sëñ Xaadim Seck jërëjëf ku ne xam na ni li nga tontu tey leer na nañ waaye nag balaa boobu ñuy dellusiwaat dañuy dem passe pipe ndax ku ne xam na ni mbokk sponsor yi ñu jàpp ci liggéey bi leen ko ci mel ne Jalibatu Base soirée Kenkayre Fils ak GMS Lamfal nekk fële ca marché bu mag di def ay liggéey bu tawfeex ak Touba Paline ñoo jàpp ci liggéey bi ba lii mën a law su ko defee kon day dem passe pipe rek daay dellusiwaat incha allah rabi joxtaan mbokk yi Kenkayre Soirée et Fils moo leen di dalal ci makkaanam bi nekk fii ci marché Grand Thiès dend ak Concorde Kenkayre Soirée et Fils mën ngeen faa am lépp luy xeetoog ciment fer béton lavabo chaise anglaise ba ci peinture te woo ñoo ngi fii ci marché Grand Thiès dend ak Concorde wala ñu ci numéro yii 33 951 37 95. wër seen njàkkare ci portable bu garantie ordinateur portable ba ci caméra de surveillance jeex na tàkk waaw ay accessoires à la pointe de la nouvelle technologie décodage téléphone flash montage ak maintenance caméra de surveillance maintenance informatique liggéey bu sell te wóor garantie bépp xeetu téléphone soo yegsee ci Lamp Fall GSM ñu dalal la tatagal la jaay la it ci ay njëg yu mucc ayib adresse bi fenn rek la Lamp Fall GSM nekk ci marché central jàkkaarloo ak cinéma Agora am ci Touba Paleen waa kër Serigne Abdou Sakkour Fall ngeen mën faa am terrain ci ay njëg yu mucc ayib di defit réparation téléphone portable di jaay accessoire téléphone portable ak ay carte mémoire Touba Paleen waa kër Serigne Abdou Sakkour Fall nekk ci marché Grand Thiès ngeen mën leen a woo ci 77 999 17 95 wala ci 76 493 49 41 wala ci 77 010 57 09. da nga am xew-xew soxla bâche ci dimension bu mu mënti toll kaay ma wax la Jalibatu Bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor Jalibatu Bâche di leen gunge ci bépp xeetu événement baptême mariage cant màggal gàmmu ak bépp xeetu xew-xew waaw ak Jalibatu Bâche équipe bu xarañ a ngi leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir seeni xew-xew taamu leen Jalibatu Bâche waaw seet si leen ñu wala ngeen woo suñu DG di Maktar Ndiaye ci 78 543 52 56 78 543 52 56. ñu ngi doo ko dellusiwaat fii ci émission xam seen jàngkat ki lañ koy présenté seen bokku taalibe seen doom seen xarit ñu koy wax Bouna Zikroulah bu Thiès wax dëgg yàlla loolu nag moom jagle la man rek maa ko fem tawatkàlla dama koy ndamoo waaye bu loolu jàllee ñu daal di wéy ci question yi ba léegi ndax ki ñu dalal tey da di ndaanaan boo ma xoolee sax xam ne moom daanaka la yàlla xam doy na waaye nag du ma ko may dara ndax moom day sama waay waaye bu loolu jàllee seen Xaadim ku ne xam ne ne jamono ji ak jàngkat ni ñu bëree ci kaw ci àddina nga xamante ni si koo ci gis rek yaakaar naa ni benn bayit lay mokkal wala ñaar mais fu mu dem moom la yëkkati waaye maanaam ñu gis Xaadim Seck ci programme ci tant nga xamante ni ab kilifa mën na faa nekk jékki-jékki ni seen Xaadim yëkkatil ma wakkaana wala yëkkatil ma xasida Jaalibatu su boobaa seen Xaadim nan lay def ndax xasida maam Xaadim Seck moom benn xasida la ji def ko mu xasida am Xaadim Seck moom mooy partout. waaw sëñ Buuna yàlla dogal na ñun moom xasida yi daanaka biñ ci duggee daal lañ ci jël suñu responsabilité mooy leen la waxoon daanaka xasida yi sëñ bi bind lépp nag kenn mënu koo mokkal moom miin gi sax day xaw a jafe waaye nag góorgóorlu nañ ci ba laal
loo xamante ni nii daal xaw naa dal sunu xel ndax luñ ci bëgg a jàng leen ca góorgóorlu lañ ci man ndax saa su nekk ñi ngi jiima durus ak a taxale loolu nag moo waral ñu xaw koo miin rek waaye xasida yi moom kenn du man lépp jërëjëf sëñ Xaadim waaye nag xasida yi xanaa am na ci yoo xamante ni si moom ne bokk na ci yi nga gën a maîtriser bëggoon nañ koo xam mu leer ci mbokki askan wi ñuy seetaan ndax ku ne xam na sëñ Xaadim moom bëgg nañoo xam ci moom lu bëree bëri ndax ku ci mel ni sëñ Xaadim Kebe moom nga def sa idole si Moussa Seck sa mag ju baax ja ku ne xam na ni ñoom ñu ràññeeku lañ ci xasida yow itam nga ñëw nekk goo yenn mag yi suñu borom dafa la taw feexu nga mokkal xasida Xaadim Seck ban xasida la gën a téye ci programme ban xasida la nga xam ne nit ñi xamee nañ ko ko. waaw bu xam nga jànkatu xasida moom tënk na lépp man fi ñu toll nii may dem programme dama yor sama dollu teg ko xasida gu sama xel nekk rek te mu leer ma ni miin naa ko mën naa koo teg daal di koy daaj jàng samay awukat awu ko waaw man daal maanaam daal bàyyiwun génn xasida ndax ni ma la ko waxee sànq ñun daal heure bu ñu xëyee noo ngi durus tey jii ma mokkal ndànk-ndànk waaye sëñ bi nag li mu bind dafa bari xam nga 7 tonnes 700 moom 7 tonnes 700 moom daanaka maîtriser ko ci li gars yi gis sax waaye la mu suul ak li mu sotti ci géej gi ak ay yeneen yi nga xamante ni ay mbiri boppam la kenn xamul nu mu toll kon daanaka da nga ciy jéem li nga man rek waaw jéem ci li nga man gi nag mooy boo demee ba ni jànkatu xasida nga ma war ngaa góorgóorlu bay durus waaw loolu nag ma ci soññ ñi nga xam ni war naa leen a mën a soññ te war leen koo wax nag laa wax waaye ñi nga xam ni wax dëgg yàlla maanaam bu ma leen fekkal ñu toog ma wax leen ko du leen métti du leen déranger maa ngi leen ci soññ bu baax a baax ñuy durus di góorgóorlu ci durus waaw am na solo lool. nu mu def ak jës bu ndax jës bu moom dégg naa ci formation yooyu bay ñu ne da nga ko jekku lool ba mel ne Baye Abdoulaye ña nga la jur ndax mënoon am ci jës bu tuuti rek benn une minute jës bu rek. salli ala muhammadu sayyidina muhammadu allahumma salli ala sayyidina muhammadu salli ala muhammadu sayyidina muhammadu allahumma salli ala sayyidina muhammadu Cheikh Bamba salli ala muhammadu sayyidina muhammadu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli ala Muhammad sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli ala Muhammad sayyidina Muhammad borom Tuuba jara yaakaar salli ala Muhammad sayyidina Muhammad ay Murtala jara yaakaar fi ba fa nu jëm sayyidina Muhammad Cheikh Bamba baax baax salli ala Muhammad sayyidina Muhammad Alaaji Seex Mbàkke lanu yaakaar fi ba fa nu jëm sayyidina Muhammad Cheikh Bamba baax a baax salli ala Muhammad sayyidina Muhammad fii ba Bayti Laay Maam Seex Saajay Mbay lanu yaakaar fi ba fa nu jëm sayyidina Muhammad
salli ala Muhammadu Seydina Muhammadu borom Tuuba jara yaakaaro Muhammadu العبد الحق المبين من كان لي على الكتاب مسبل مع الجميع جنبي أحمد ربي الذي محمدا كثيرا مصليا على الكريم خد الور جنبي أسكر زاز المجيد سكرا الأخير مصليا على الغادة بك الكل والكل نبي سكرت إصغى بخدمة ساخدمة في الندام له وفاك وال نبي لا خطاب دايا بما يبما وغاد للأمر دايدام صدر الداركر نبي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا كرسه يا نايدام المزوى المتر نبي للمستوى الذي ترى لو صلاته بيسان ما امتداي كل غايدا مرنتم من المكرم نبي للمستوى الذي ترى لو صلاته بيسان ما امتداي كل غايدا مرنتم من المكرم نبي صلي على من جعل خطب الوجود بيسان وآلي سيدنا غالو سيري سالي وبا صلي على من جعل خير النبي بيسان إنان خبون جدلا إدام فتني وعثمي نبي وسلما يا ربي على الختام ليسان والمرسلين الأسياء إدام مام سيخ إبرافال وسلما يا ربي على الختام الأنبياء ليسان والمرسلين الأسياء إدام من المعاسمين نبي وصلي يا سنمته على رسول رحمته ليسان مخلق باب نعمته دام سبب كل نسمه نبي صلي على مبجل من هما ليسان وإندك فني جلت شيخ صالح نبي صلي على مبجل يا من ليسان وإندك فني جلت سيرين صالح وباخ صلي على مبجل يا من ليسان وإندك فني جلت سيرين صالح وباخ صلي على مبجل يا من ليسان وإندك فني جلت صالح ومتلم barki borom Tuubaa la ilaha illallah ah tey jii de moom daa mel ni moom daal danoo boole Pape Thioune Ndiaye ak Baye Mbaye Ndiaye Sambak Baye Bara Seck moom daal yëfi mag ñi daal la jël boole def tey ci boole lépp tarkal la ah am nañ mbégte ci toog yow macha allah waaye message yi nag kii mu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram war nga xam seen béykat mu Serigne Saliou du sa wëla rek waaw wax dëgg yàlla mu ngi lay ñaanal bu baax a baax di wax ni émission bi moom danañ ko teewlu bu baax a baax incha allahu rabbi nee na nag nga jaar fa na surprise ma dencal taarkàlla loolu moom mu ngi doog am tey ji ci émission bi waaw kii it wax dëgg yàlla ku ne xam na ko muy ku ràññeeku di Serigne Khadim Dioum cordonnier yàlla dogal tey ji it mu def ay mbir yu bëree bëri ndeysaan ni ki teraanga ju bëri jox ma tey ji may wax képp ku bëgg yi daal rek mën nga dem foofu ci Grand Thiès waa Rési loolu na ngeen ma koy may taarkàlla mu jàpp ci liggéey bu baax a baax mu ngi ñaan yow tam sa baat bi yàlla na wér defal la tawfeex ak gudd fan ba nga am ci teraanga yi ci waxul RPS waaye ci cité yi ci kàttanu yàlla ak kan waa fulku maskurum ku ci mel ni tamit waa fulku maskurum bu Oustaz Diop wax dëgg yàlla na ko yàlla yërëm ñoom it ñu ngi teewlu jotaay bi ñu ngi lay ñaanal tawfeex ndax ku ne xam na sa yéene ci ñoom ndax bis boobu ñu taxaw di ci ñaanal seen waajur wa yaa koy taxawee yàgg Xaadim Gueye yàlla na sa jàmm yàgg mu mel na Xaadim ñu ngi ci cappaandaw gi waaye question yi nag moom mooy question yi gën a doy waar ci émission bi ñetti baat la ba ñeent waaye yaakaar na nag baat yi moom baat yu dal la baat yu neex la ci xol sëñ Khadim Seck lan moo ko gën a neex. li ma gën a neex sama àdduna xasida yi rek képp donc xasida yi rek bokk na ci li ma gën a neex sama àdduna
la sëñ Xaadim waa Xaadim moom lan lañ koy def Xaadim mer lan moo gën a métti sëñ Xaadim Seck xasaayit lan moo gën a métti sëñ Xaadim Seck wala lu koy merloo néewal doole doomu aadama moom fi saase ngay gis sama jikko fi saase waaw doomu aadama moom bëgguma ko koy néewal doole. boo ko defee ci kanam sëñ Xaadim Seck mu bég ba day ree ba day sànni baxana fële. looy def sëñ Xaadim Seck mu bég ba dootul xam fu mu nekk maanaam daal nit ku baax moom bu xasee nekk ci yow ma koy gis ci yow saa su nekk fu ma la seen rek sama xol day sedd baax xeetu mbaax waaw nit ki moom bu baaxee ba ma yëg ko ci sama xol fu ma ko seen rek sama xol day sedd. Xaadim daanaka ñu ngi ci cëppaandoo gi di wax ni di duuf ci nag bi xajul ci cin li kon sëñ Xaadim Seck da ngay daal di tàggatoo te ngeen waajal nag pëjëm bi ñu koy defal fii ci Kër Daago nga xam ne en direct la doon ak Kennel TV télé borom Touba bi su boobaa soppee yeeg mbokki taalibe yeeg jullit yëpp waa Europe ak ñëpp ay teew incha allahu rabbi di wax ban heure leen neex bu ko defee Xaadim di ko yëkkati ndax moom polyvalent la Baye Xaaleek Baye Ablaye Ñang ak ma Jóob Baye Fall Baye Bara Seck Fallu Njaay bawul kenn ak bagage boom Xaadim Seck lan ngay tàggatoo ak mbokki soppee yi lay suivre. Sëñ Buuna xanaa di la sant di la gërëm di lii nga nu defal lu rëy la ci ñun yàlla xam na ko ndax nit ki moom boo nekkee ci yoon di dox ku cay jàpp rek gëmal ni ku la yéene aw yiw la déplacé bi ngeen déplacé wu ñëw tànk ñëw yeeg yu dem yu lépp yàlla na ko sëriñ bi def aw yiw fay leen ko di ziar jëruñ Aline Siwaare mi nga xam ni bu lii lépp sottee moom sama diggante ak moom duma bëgg sax di ci wax ndax timis la ak gee dara dox ci diggante bi muy nit koo xam ni aw melokaanam rek moo tax ma jàpp ko ndax xasida yi la bëgg ak taalibi Sëñ Tuubaa yi Aline Siwaare foo ko seen muy dem ci lool ci ñaar yooyu lay dox bu doxul ci xasida yi mi ngi ci taalibi Sëñ Tuubaa yi di leen lijjanti tawfeex googu nag sëñ bi moo ko defal xam nañu loolu yombut waaye sëriñ bi yenn saa yi dina dimbalee ci aw ñooñam noo xam ni moom moo ci dugal loxoom bu baax dimbalee ko noonu ba tax na guddeeg bëccëg suba ngoon foo seen Aline Siwaare muy dem sëriñ bi la ak taalibey sëriñ bi ma xam ci lu baree bare loo xam ni du lu sax lu ñuy wax ci micro ndax yii gars yi di doxal ci jamono bi di dawal ay 4x4 yi rafet ak immeuble yi rafet ñu dëkk ceeg ci xaalis la juddu de barke borom Tuubaa wooy juróom jënd ne ordonnance ba tàyyi ci dëkk bi dimbali na ku ne mu baloo lépp jàpp sëriñ bi ñi ko xam nag sax xañ na néew na waaye loolu dañ ko war di leeral ci alal ji weex taal la judd barke borom Tuubaa loolu moom maa la koy leeral bàyyi lépp ngir sëriñ bi xam nga loolu ndimbal la loolu moom sëriñ bi moom mooy xool gars yi ñu toog nii mu jógal loxoom sëq génne moom nag dafa bokk ci ñooñu ngir bu ko neexoon xam na ni ñu wuteeb xaalis bu ko neexoon ci 4x4 yi gars yi dawal di business boppam toog jàpp njàmbaram waaye déedéet foo ko seen mi ngi takk laxasaayam guddeeg ba jëkk suba ngoon bëgguma sax di wax ci moom ngir maa ngi moom nin mel nu koy ñaanal tawfeex si moom daal wér lañ koy ñaanal ak gudd fan ndax xam na ni boo ko amee taalibe sëriñ bi ñëpp liñ bëgg dinañ ko am ndax moom suba ngoon guddeeg ba jëkk ñoom la ne yow nag buuna yow it noonu nga demee ci man yow ngay sama rak ndax bokk nga ci ñi xale yi nga xam ni formé naa leen fii ci dëkk bi loolu moom yàlla moo ko dogal ngay sama rak ndax xasi bi ngay doog a dugg ci mbir yi bokk naa ci ñi la njëkk a yóbbu programme it nga awu leen waaye it booba gis naa sa bëgg ak doxin wi ma xam ni xale bu am avenir nga waaw waaye li nga nekkit nii baax na doxin wi baax na ndax ki la yàlla booleel soxorut waaw te façon bii li ma la wax sànq rek mbirum sëriñ bi moom boo ciy dox yàlla xam na ni bul wax naan am naa nangami at siiwuma am naa fukki at ak juróom siiwuma am déedéet benn seconde tiers wallahi nazim benn tiers ak benn alif bu sëriñ bi bind rek mën nga cee doxee àdduna sépp xam la te lii moo ci gën a gaaw moo tax ñu lay wax nga gën cee góorgóorlu bu baax gën koo bàyyi xel di ziar it sëñ Samat mi nga xam ne ci groupe bi la bokk sëñ Modou Fall moom dafa bokk samay sikarkat sëñ Modou waaw dama la koy laaj lu bari yenn saa yi boo ñëw man am na sama waaja waaw moom dafa bokk samay sikarkat waaw sëñ Abdou Lahad nag moom mënuñu ko fay bàyyi laat moom waaw moom mooy man bañ naa ba gars yi sax daanaan ma an sa waa ji xam nga loolu nag moom waaw an sa waa ji waaw ñu bokk lépp ba noppi muy sama xarit xam nga loolu yombut bañ naa ba ne ma an sa waa ji loolu moom tawfeex dëgg la dama koy ñaanal rek
sëriñ bi gën koo dëgëral yàlla xam na ni moo nu gën a mokkal dàquñu koo jàngit bu téyeen rajo fii léegi nga xam ni kii li muy def mën na ko waaw loolu lépp mi ngi ci moom waaye daa bàyyi lépp jàpp nu ba pare di nu jàppale xam nga loolu yombut waaw nit ku la jàpp ba noppi di la jàppale loolu yombut moom suñu diggante noonu la noonu te ak mbokk ba noppi xaritoo am ci loolu dafa neex bu na waaw dana bokk lépp ba noppi xaritoo am ci ndeysaan da ngay génn sax ñu naan la ana sa waa ji loolu moom tawfeex la di ziar nag sama soxna si nga xam ne mooy soxna Kumba Fall yàlla dogal wax dëgg yàlla moom it muy jàmbaar lool ci ñun ndax genre yu mel ni ñun gérer leen daa yombut ndax dañuy bari ay dugg ki cëfar fu ne laay dugg lu ne laay dugg waaw waaye moom ku dal la ndeysaan ku kii la di ziar suñu waajur wu jigéen yi nga xam ne moom lañ fi dese di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi moo am ay junni at yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax sunu kaaraange la ndax mu ñuy yiir duñu aar dëgg yàlla saa bu ñu xëyee ba gis ko rek suñu xel gën a dal kon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax di ñaan daal Kennel TV gii fépp fu ñuy dégg média bu mag waxuma la di ko fa dégg da yàlla nañ fa ko dégg fu ko raw ci barke Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi mën na ko yàlla na ko def ci barke xasida yi sant nañ bu baax nag sant nañ bu baax a baax di la ñaanal yow it Bouna di la ñaanal bu baax Zikroulah bii nga nekk di ko def damay tëdd fii guddi am ne ci bagage yi di lëx-lëx ak yooyu dégg la ngay jàng waaye li may def lépp dama lay teewlu waale loolu nag yombut di la ñaanalal sëriñ bi kàttanal la ba yéene ji xam nga ko bëgg-bëgg bi xam nga ko yàlla na sëriñ bi kàttanal ba nga yóbbu ko fa nga ko bëgg a yëgg yóbbu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy ñaanale sëñ Moodu noonu la koy ñaanale di ziar soppe yëpp di ziar nag sama génn góor goo xam ni ñu koy wax sëriñ Mbàkke Seen bu ma juumul at yóbbu naa la fa ànd nañ fa waaw moom teraanga rek la xam ci ñun sama clip bi ma njëkk a def ndeysaan maa koy fàttaliku damaa ñëw di ko wax bi ma defee clip ba noppi damaa ñëw di ko présenté mu mer lool ni ma liggéeyu Serigne Touba bu toll ni nga def ko ba mu yegg nga ñëw tegal ma ko sama télé bi te waxoo ma ko tooñ nga ma daal di génne enveloppe boo xam ni lam ja def ci junni bari na lool barki borom Touba daal di ma koy jox deuxième clip bi ma koy waaj laa fa dem moo financé lépp ba fii may wax ak yow su ma waree génne clip wala ma war a def dara ca moom laay def direct yàlla xam na ko sama oto paan na fi daanaka mu jëndal ma moteur xam nga loolu nag yombut te soppe ku la sopp ngir xasida ba lay defal loor it munoo koo fay waaw oto bi paan fa rek ma dem di ko wax ni ko fan yi dafa si daa mel day xaw a bañ mun ma ci lu demee dama ne ko moteur ba daal moo xaw ki ma bu soobee yàlla dinañ ci jokkoo boole maak am mécanicien ma dawal oto bi yóbbu ko daanaka mu wekki moteur bi teg fa teg ca la ca war te loolu nag yombul ñu koy ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi moom junni at doom bu jigéen soxna Faat Seen nga xam ni suñu soppe la ñoom nday assu xale ya ñoom ñëpp rek bàyyiwun kenn waa kër Baye Oustaz Diop it ñu ngi leen di sant bu baax suñu soppe yi bàyyiwun kenn di ñaanal waa kër Daago it suñu soppe yi fi nekk suñu borom gën leen a dëgëral bu ko defee rek ñu wàcce fi suñu kàddu Bouna di leen ñaanal tawfeex Serigne Touba barkeb Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. Serigne Khadim Seck kontaan nañ ci toog gi ñu toog ak yow ku ne xam ne sa jot yombul waaye dañu lay sant ndax loolu nga wax it fa lay dem mooy ci cadre fi ma jaar ak yow yàlla dogal nga am lu bari loo joué ci man bi ma yóbbu programme booba su ma saan daaj sax daanaka du ma xam lu may wax damay ŋànk ñëpp su ma paree nga jox ma xéewal yu bari su ma ñëwee ne ma sama yaay ne ma yow xam dina la yàq rek waaye nag dañ lay ñaan su ma defal tawfeex waaye noonu it la ñuy jàllee suñu DG Seydina Aline karamallahu wajhahu moom la yàlla di wax loolu moom day kenn liggéey Sëriñ Tuubaa rek ko ñor li nga wax rek lay wax maanaam ku judd ci teranga ne ko fa ñuq ni yàq bu naqari dégg ma liggéey borom Tuubaa waaye nag yàqu ko xaalim man dama ko ñëwee xam naa nag am na lu may waajal moom xam naa ne moom am na lu may waajal mu ko wax kenn mook samat fan yi daal xam naa ne moom boo ma gisatul rek xamal ne moom maa ngi New York tarkal la nee na moom loolu ma ba ko ci loxoom waaye nag su ma nee dama fi bàyyi sama doomu ndey Modou Fall waaye seen naa leen moom dañ koy ñaanal ba mu taxaw ko ndax lii mi def nii wala ansi man mi dox ak yow li may jox ci xéewal liggéeyuma ko fi yàlla dogal mu téema bu ko neexoon ni Bouna xale la wala nang waaye deful loolu chaque jour damay dooleel di ma wan naan ma liggéey bi nii la wallaay ba ci sa émission bi may ne soow barki démb may woote rafet dañ ma tey jii ki ngay invité sa wëlëre la sa xarit la sa mag la sa idole la kon loolu rek leneen la bàyyi lépp sama loxo nag émission bi lu ma neex lay def damay déconné nu ma neexee waaye du tiyee moom daal dafay temporé rek ñu koy ñaan borom yokk moom mbooleem technicien waa régie ku ci mel ni sëñ Samat Baye Yibba mbooleem commune yaa ngi ci télé bi rek soxna yeeg Baye Fall yëpp rek dañuy wax ne ubbi nañ porte ñëpp ku ci bëgg a jàllale say marchandise
ak say bagage yi bopp yoo bëgg rek mu siiw ci àddina wërngal képp rek mën nga koo jaare foofu ci Kennel TV fii ci Thiès nga boo ñëwee incha allah rabbi ci service commercial bi rek di leen jàlle lépp ci tawfeex ci barke borom Touba waaw di leen wax nag ni sëñ Xaadim nee na fa wax ci télé bi kon Xaadim dooy wax ci télé bi. télé bi li ma ci wax mooy murid sëñ Touba yii nañ am fulla sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi mu formé daayira dañu woon bu ab uude nekkee ci biir kuy ëwlu na nga dem ci moom bu mécanicien nekkee ci biir ku sa oto paan na nga dem ci moom defarkatub lal bu nekkee ci biir ku bëggub lal na nga dem ci moom ñun ñi ku ci am looy jàllale looy publicité muy sa place njaay mooy jaay loo bëgg mu dox programme boo bëgg a publicité loo bëgg ñëpp dégg ko ñëwal ci Kennel TV gii am murit day am fulla am murit ko sos kon ñun buñ ci defee suñu bopp lan defal na ñëpp ñëw ci télé bi barke borom Touba loolu daal maa ngi koy wax moom na ñëpp ñëw barke borom Touba. loolu de moom faa ñu def ci neexal moom xam naa ne moom ba buñ koy waaj pajam buñ koy waajal Aline su boobaa sonorisation bi moom xam naa ne télé bi moom dañ koy def gratuit rek incha allahu rabbi loolu moom dama koy ñaan suñu DG tarkalla samat waaw mu mel ne ñoo ngi ci cappaandaw bi wax dëgg yàlla duf nag bi xaju ci cin li émission tey bi nag dama koy may kenn muy kenn ci man wax dëgg yàlla di lu nay di lu nay ci man lu ne tarkalla muy soxna Awa Ngom mu maam Cheikh Ibrahima Fall yaay Fall la ma koy may émission bi di kenn ci man yàlla xam na man xam na Modou Faye xam na tabarkàlla bu loolu jàllee ñu leen di fàttali mbokk sponsor yi ñu àndal ci émission bi ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax ku ci mel ni Jalibatu Baas Kenkaayu soirée et fils waa GMC Lamp Fall nekk fee ci marché bu mag ak Touba Palen muy Xaadim Ndiaye di jaay matériel technologique yu baax macha allah Xaadim sax xam naa ne am na surprise yu ñu la fa dencal xam naa da nga fay jéem a àgg rek ndax émission bi moom émission la moom Xaadim Ndiaye moomu sa xarit kon noonu la ñuy waxee ni da leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan bii di ñëw it c'est spécial duñ ko wax surprise la kenn koy présenté nag di seen mbokk di seen doom seen rakk seen xarit Serigne Bon Zikrullah mu seen Xaadim Fall mu maam Modou Moustapha Fatim Gueye ba daal ñu ngi lay siyaar te nga waajal ñu yow itam yow ku baax nga tawarkàlla seen naa leen mu mel ni man na Baye Samat ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di leen jox rendez-vous beneen mardi incha allahu rabbi à partir 21h incha allahu rabbi jërë ngeen jëf